ans de mariage. waaw aw ma doom. mais man ak sama jëkkër dañ dem ba finalement mu jënt bi daf ma ci doon xas lu nekk moo ciy wax di ma traité lu ne. waaw dem na ba mu jënt bi bëgg maa bàyyi sax daf ma wax ni man dama sàcc xaalisam. luy loolu. léegi bëgg maa bàyyi man dama sàcc xaalisam léegi amul solution bëgg maa bàyyi ndax aw ma doom 3 fois ba ma jëlee dama jugaale ëmb. waaw léegi ëmb boobu mu dem ba 8 mois kii astafurlah 8 semaines ëmb bu tuur ma jëlaat mu tuuruwaat mais 3e bi dem na ba 6 mois ma demoon ba am ci yaakaar. Babsène merci mon chéri. ma xëy xëy benn jour rek ñu ne ma ëmb bi nekkatu fee. masa waaw. mais mosuma wax depuis loolu bu mu amee nag mosuma wax dara loo xam ne nag dina ma naqari. mais bu dem ba si diggante bi ma xam ne nii kii dafay doxaan ndax dama mos a vérifier téléphone am. ma xam ne nii kii dafay doxaan su ma ko laajee mu ne ma doxaanal ma gëm ko. ndax un jour am na ko ma mos a wax ne mu ne ma yow sëy bi ngay dugg nii de yow yaa si mën a jàpp mais bu fekkee moom rek lu ci jàpp te dëgg la man ku koy kii man dama ko bëgg. dama ko bëgg te yàlla rek tax ndax xam naa ne moo ma mag. man 22 ans 24 ans laa am moom moo mag foofu. mais ma dem ba xam ne ni kii sama lépp la mun na ma donte que moom mooy satisfaire lépp lool mais comme que moo ma mag dina ma mën a teg ci àddina teg ma ci yoon. mais nag un jour sama benn xarit na ma est-ce que tamit doo dem xool ñu xool lan moo tax sa ëmb bi mais heure bi ma demee dañ ma naan il fallait que nga jënd ay naat nga rey ko mais dama naan loolu su ma ko defee day mel ni comme si gëmatuma yàlla fekk du loolu. mu dem ba tiit ba jaaxle ba nii depuis le 29 décembre 2023 bii nii. laa amoon doom mu nekk doom bu jigéen mais ba muy ñëw indaale bu bakkan dig bi ba léegi mag sama jëkkër neexuñu su ma waxee lii mu aw fii ñu xulu des fois mu génnee samay bagages yi génne ma ci néeg bi traité ma tous les noms ma dem ba jaaxle. yow avec tout ça ana say mbokk yow. samay mbokk ñoo ngi fi. xanaa gisuñu li ngay dund. xanaa yëguñu li ngay dund lu metti li. bien sûr yëg nañ ko. léegi c'est quoi leur réaction en fait. mais xam nga duñ ñëwee ñu régler solution rek yooyu noonu ñu bàyyi. su ñëwee ngeen régler situation bi rek ngeen delluwaat comme si de rien n'était comme dara mësut a xew. non xuloo bi ak wax bi ñaaw bi nag mosul woon génn ci néeg bi buñ mosaan jotee ñu nekk ci bitti duñ ko yëg ndax damay bañ 1 2 3 suñ commencé xuloo dama naan ko bëgguma ñu nekk ci bitti yëg ni maa ngi yow jote nañ su ma génnee diglee du mel ni comme si rien n'était. Mamie, c'est pourquoi ta question en fait j'ai pas compris c'est quoi votre groupe sanguin c'est quoi. da nga bëgg a wax ne seen sëyu bu dee sëyu mbokk la looloo tax biir bi du taxaw parce que seen deret yi ñoo jegento sëyu mbokk nga def ma chérie. non du sëy mbokk. non du sëy mbokk am na ñu bëri ñoo xam ne seen deret jegewul mais teewul seen ëmb du toog am na biir yoo xamante ne noonu la mel. non du sëy mbokk. non du sëyu mbokk moom kii laa koy expliquer nii merci Babsène mon chéri léegi sama xarit problème bi mooy tout simplement hôpital ñoom lan lañ la wax lu concret exactement. ba ma demee hôpital ñoom dañ ma ne maanaam boo demee ba jël ëmb maanaam sa col bi moo oyof boo demee ba jël ëmb dañ lay defaral cerclage. waaw pour ba léegi. waaw. jëlaatuma ëmb depuis décembre 2023 ba nii may wax ak yow jëlaatuma ëmb. dañ laa defaral cerclage wala defaruñu. non dañ ma ne. dañ ne boo ëmbee ñu defaral la cerclage pour sa biir bi mën a taxaw daal. waaw pour mu mën a xam nga doom bi bu demee ba jël poids. affaire bi day wàcc bu wàccee ñu ne ma yow sa col bi dafa oyof trop moo tax. mais man dama jàpp tapate leen live bi tapate leen. doom. non ñii laay waxal. man de peut-être lu ma amul doom loolu moo tax maa ngi moom ba léegi mënuñoo neexoo. non lii problème hôpital la man moom lii ma wax dëgg yàlla merci Babsène lii moom xaw ma ci dara wax dëgg yàlla ay doom yoo xamante ne du taxaw ak yooyu yëpp man sama kaa dafa am fu mu yem. man kaawu biir néeg laa gën a maîtriser que kaawu ay ëmb ak yooyu ëmb xam naa ci lu macha allah lu bëri. mais yii nii dafa kaa yi dafa complexe bugguma la wax loo xam dalay lor.
man moom affaire de biir néeg moom laa gën a maîtriser waaw kaw lal bi moom boo ma fa yégalee xam naa fa lu bëri mais non pour moom yii nii xuloo di jote noonu laa bëggoon pour nga jox ma solution ndax dama doon laajte ndax affaire doom bi loolu moo tax ñuy xuloo je sais pas. ah peut-être looloo tax am na góor yoo xam ne yow dong la am comme jabar. waaw. Khadija merci ma chérie j'adore les nounours bu fekkee yow dong la am comme jabar peut-être dafa bëgg a am doom xam nga góoru sénégalais yu bëri doom moom ci seen bakkan lañ ko teg ñoom bu ñu sañoon booy signé ak ñoom ci mairie ba sax dañuy defaale boo amul doom ñu fase la ñoom bu ñu sañoon dañuy signé ak yow ne sëy bi par force danga ci war a am doom ñoom dañuy fàtte bu ñëwee ba egg kii yooyu c'est vrai que ça fait mal mais bu ñu demee ba egg ci dimension yooyu dañ naan est-ce que yàlla existe ñu jël yàlla teg ko ne le focus si doom fàtte ne wax dëgg yàlla doom yàllaa koy maye yow mayoo sa bopp doom. dëgg la. te doom nag ñaar a koy def moom moo lay ëmbal waaye peut-être moom sperme moo baaxul moo tax munul toog kan moo la ne yow dong yaa am problème ba mu topp di bokk golo gi noonu rek di la teg faute bi yëpp ba bu ñu nee cere ji saf na laalo sax mu génnee la kër gi. fase la jël say bagage demal ñu arrangé ñëwaat delluwaatal yëpp ñàkk xorom yooyu si jëkkër di def pour la la. ok 1 2 3 mu naan ma ñibbi seen kër ma ne ko baat moo ma fi indi te baat bu moo ma fiy génne te nanguwul joxe baat bi te moom dafa bëgg man ma ñaan ko baat ma ne ko loolu man duma ko def ndax damay bañ nga am dëgg sama kaw. gis nga yéen il faut ma wax leen dara ma chérie yow ak ñiy seetaan nii gis nga sa booy sëy ma chérie yow mi may déglu yow mii ak ñii ñëpp di ma déglu man mënuma concevoir. may sëy man ak yow ngay góor may jigéen ma toog ci biir kër gi ma am doom ak ñàkk am doom nag laa ci yamale je pèse bien mes mots am doom ak ñàkk bañ a am doom yow ku góor ki nga xëy un bon jour rek ne ma demal seen kër te fasewoo ma yow ku jigéen ki nag nga jël say bagage roñ roñu ñëw roñ roñu dem gàddu say bagage ku envoyé loolu merci beaucoup je sais pas qui a envoyé le chapeau Babsène merci beaucoup ma chérie nga jël gàddu say bagage sa borom kër ne la génnal kër gi rek nga gàddu say bagage dem mais yow booy dem di ana sa baat génnal kër gi ma ne la may ma sama baat nga ne ma mayul ma la sa baat ma ne la kër gii di nga yeewu di ma fi gis di añ di ma fi gis di ree bu yeboo jëlal bagage yëpp nga ñuus yëpp ci biti ba xam ndax dinaa génn kër gi baatam comme ni nga ko waxee tu as très bien dit ma chérie tu as très bien parlé nee nga baat moo la fa dugal baat moo la fa génne lan moo tax ngeen di ñàkk fayda lan mais jigéen ñi kañ ngeen di am fulla ci seen bopp tamit kañ ngeen di exiger ma chérie bàyyi ma duul samay duul balaa may fàttali may wax kañ ngeen di exiger si mu ngi dee kañ ngeen di exiger si góor ñi ñu respecté leen mais lan mooy ndey ñu takk sëy bi ca jàq ja baat sëy boobu moo tax ma dugg sa biir kër sa biir néeg yaa xam sa biir pukus nga may soq bis bu yàlla sàq yaa ngi soq ci sama gën di ma ëlbati côté bu nekk nag di ma juutal ak fu ne juutal nga ma fa position bu ne yóbbu nga ma fa ma nangu nga soq ba sama aana lax un bon jour rek gis nga ka ma gën nga yeewu rek dama pare naa ci gàddu demal toog seen kër mais yow luy ndeyu demal toog seen kër lan mooy ndeyu loolu demal toog seen kër nii rek parce que yow ça te plaît nga ne ma génn rek man ma gàddu samay xott ak samay bagage dem pour lan ana sama baata ma dugal ci biir kër gi may ma sama baat ma génn kër gi luy loolu génnal kër gi ma génn yow man loolu góor amoo màkkaam boobu génnal kër gi yow yaay génn kër gi danga bëgg a génn kër gi génn yàlla bu mu fekk nag jirim laa aw ma ndey aw ma baay nga ne ma génnal kër gi man la kuy génn man nga ne ma waaw man ne la génnal kër gi maa ko moom ma ne la yaa ko moom c'est vrai waaye fii laay sëy samay doom laa fi jur dama fi jur ba génnu ma dangay woowi police nga ne leen dama bëgg mu génn demal woo police dangay porter plainte ne leen dama bëgg sama jabar génn demal porter plainte boo taxawee nag wax dëgg yàlla ne ma may naa la sa baat waaw doom dana saf ndeyam nag ndax danaa gàddu la ma fa am yëpp génn te bu boobaa te duma ko kii de parce que am na góor yoo xamante ay waay ma chérie kan ngay déglu ma duul sama duul yi tamit instant yi damaa mer bàyyi ma duul bi bàyyi ma kaakaa bi mu ngi noonu am na góor yu baadoo la xam nga nu ñuy def dañuy tout simplement gis nga buñ la mën nañ la ne may naa la sa baat de may naa la sa baat xoolal nga génn xoolal nga toogaat ba jëmm jamono nga defaruwaat ba neewaat sa waaw nga mel ni tàngal bu ñu màcc ba ci digg bi rek nga mel ni tàngal boobu nga génn di doxaat sa soxla di góor ñi di la doxaat nga nekk sa óolala
doomaraam yi di raga ji waat ak seen awra si seen diggante ñaari tànk ñuy raga ji waat ñëwaat pour récupérer waat la nga ne leen récupérer fan ñu dee ne musuñu laa may baat. moo tax jigéen ñi dee leen am seen bopp yi def leen ci ndox gis nga góor ñi niñ lay takkee bu ñu doyalee niñ lay fasee yow it bu ñu la waree fase na fase gi tegu ci yoon na fase gi tegu ci temps wool ma ne la wool kilifa yi ñu toog kër gi moom sama tànk kay du man moom sëyew ma ay bu safee nga ne ma dama toog seen kër ma gàddu samay bagaay loolu après da ngay ñàkk xorom yow jigéen bi kenn dootu la considérer mais luy ndayu loolu kenn dootu la considérer barki alxuraanu karim dangay dem seen kër balaa ngay dem seen kër na la lu leer génnee sa kër googu bu ko defee boo demee lu leer a lay andiwaat même boo waree ñëwaat bu ko defee sa jëkkër da lay jox cër mais yow buñ la nee jugal dem rek nga jug gàddu sa bagage gàddu say doom nga dem ana ñàkk fayda gi nga ñàkk fayda pour lan baatalu dugal ci kër gi mais na la baat génnee ci kër gi sa jëkkër bu la nee fase naa la sax nee ko déedéet fase naa la nga ne ko déedéet fasee gooma ba nga may takk kilifa yi dañoo toog kon boo may fase kilifa yi dañuy toog foo toj kilifa yi bu ñu toogee nga ne ko melloo ba mu ne la nga ne ko delluwaatal ci li nga waxoon samay kilifaa ngi dama bëgg lépp leer Ami Fall merci beaucoup ma chérie dama bëgg lépp leer kilifa yaa ngi ni paa yi toog ñëpp toog mu ne la may naa la sa baat xayrun ñëpp xam ne may na la sa baat bu ëllëgee fu mu taxaw ne mayuma la sa baat yow tamit nga génn ma chérie ci njëkkat bu boobaa nag génnal kër gi yàllaa fi nekk yàlla koo yaakaar yàlla la yaakaar sëy boobu yàlla génnee la sa wërsëg fa jeex mais génnal foofu ma chérie nga dem di nga gis ne boo génnee ci kër googu boo demee yàllaa ngi lay dencal lu gën a meilleur doomaraam jooju te boo génnee ci sëy bàyyi leen bu ngeen génnee ci sëy di jooy di morfondre ñu leen di yërëm bàyyi leen bu fu ngeen toog merci Khadija ñu leen di yërëm googu warul man dama bëgg jigéen bu am fulla ci boppam barki salaatul fatiha man yenn saa ma romb ci live sax ci TikTok bi gis jigéen di jooy gis nga du ma am envie lu dul dugg sa biir live rek may la benn mbéj looy jooy pour la nit ñi yërëm la man bëgguma dama bëgg jigéen bu am fulla ci boppam man fu ngeen ma gis rek muy ci jigéen wala ci góor rek jàppale ne kooku am fulla la man ko amul fulla duma la seetaan duma la sax côtoyer bëgguma la xam parce que tu me déranges ndax dinaa la wax lu ëpp wala ma wax la loo xam ne sama duul nekku ci nga teg ma sama place ñu noonoo nag te du ko jar man jigéen bu am fulla laay seetaan moom laay déglu moom laay topp ku amul fulla li jëntewuma la pour lan man je déteste loolu jigéen bu ñu nee cere ji saf jigéen dangay am dignité am fulla am fayda luñ la mënti xas luñ la mënti wax xolal jàppal fu dëgër boo waree jooy ma chérie même sa góor sa jëkkër toroxal na la sax wala sa jëkkër def na la lu metti si digg mbooloo mi nga war a jooy sax xolal nga dëgër nga dugg sa biir néeg ndànk xolal ci digg nit ñi reetaanal melal comme si loolu safu la ñépp dañuy am lu leen metti man damay xulloog sama jëkkër sax barki alxuraan karim yàllaa ma tim ak waxtu bii daf ma naan yow doo musuma la gis nga jooy alors que damay jooy fu mu nekkul mais moom sama jëkkër musumaa gis ma jooy barki salaatul fatiha dañuy xulloo mu metti ci man ndax damay xooñ ba dar nag damay xooñ ndax damay am envie laalante yow tamit kaw lal bi dafa neex damay am envie laalante mais affaire yi daf may metti yenn saa affaire yi metti ma ba ma dugg sama biir néeg bi ni ma petoo noonu damay jooy ba tëdd mais moom boo ko waxee daf ma naan dala naan sama jabar dafa wow xol du jooy kii dara mënu koo laal alors que dara daf may laal mais boo ma gisee danga naan dara bëgg a juma pourtant dara daf may bëgg xol laa yor yàpp laa yor ak deret dara daf may bëgg damay am lu ma metti mais je suis tellement forte que boo ma gisee danga naan kii de non si affaire daf may laal mais boo ma gisee da parce que femme de caractère laa te dama koy revendiquer du ma bëgg ku ma yab te kenn du ma yab man nee naa la nit ku ma yab sa ginnaaw téléphone nga toog mais nit doo jàkkaarloog man ma xool la ci biiri bët nga may dépassé lu toll ne yow tamit man nit yabeewu ma noonu barki salaatul fatiha moo tax bu ma nit ñi di wax ay ree la may def waaye yow gisoo ni ne ma ne ko nit ku la wax nit ku nekk ci ginnaaw téléphone am di la yàq lu mel ni xeme bul faale kooku ci ginnaaw téléphone am la amee fit mais du jàkkaarloog yow ba lay wax yenn yooyu moo tax yooyu jigéen ñi am leen dignité am fier leen ci seen bopp bàyyi leen di génn seen kër di dem toog seen kër yaay ak seen kër papa lu xew ngeen jël seen bagage ñëwaat jëlaat seen bagage après nit ñi dangay ñàkk xorom
sa góor àdduna du yàgg ba mu respecté la je te jure du yàgg ba mu respecté la bu nit ñi toogee macha allah nag xutba ba takk la nit ñi toog nag macha allah ñoo war a tas sëy bi attends yow moom yow laay bloqué voilà je te bloque tout simplement tu dégages d'ici voilà mu ngi noonu mes bébés en tout cas jigéen ñi ngir yàlla am leen man am na ñaari woykat yoo xam ne ñoom rek laay topp ci jigéen ñaari woykat yoo xamante ne ci woykat ci jigéen ñëpp dama leen bëgg pas parce que dañoo mën woy pas parce que dañoo rafet pas parce que mais seen caractère dama leen seetaan xool leen seen caractère moo ma neex mooy jaara bu Cees xale la mais dafa jaara bu Cees dama ko bëgg sama moromu rakk-rakkaat la mais dama ko bëgg parce que xale bee am dignité am caractère jaara danga koy xool xam ne femme de caractère la macha allah jaara xaw ma yaa ngi may seetaan xaw ma seetaanoo ma mais sa caractère danga ma neex ci jigéen macha allah benn ci jaara beneen bi te sama woykat la jaara dama ko bëgg woy bu mu génnee dama koy enjoy parce que dama ko bëgg xale boobu. deuxième bi mooy Mia Guissé dama ko bëgg parce que également femme de caractère la man loolu laay bëgg femme boo xam ne doo toog fu ne di jooy man dañ ma je déteste ça jigéen ñi jom bi yokku leen ko tuuti dignité bi yokku leen ko tuuti Jaara ak Mia Guissé ñooy samay woykat man actuellement nii avant Viviane moo nekkoon sama woykat ba léegi Viviane sama woykat la sax mais temps yi Jaara ak Mia Guissé ñoom laa diw bër bi ñoom ñooy temps yi ñoom ñooy samay woykat ñoom laay enjoy ay ku wax ci lii wax ci lële Mia Guissé sa woy bi nga man moom kuy woy lu woyu rek man kuy woy lu woyu rek man danga may xaw a neex ndax man lu dul lu woyu man bëgg a juma man fu ñuy waxtaanee lu woyu bu fa amul sax je dégage waaye Mia Guissé waaye